Assalamualaikum warahmatullahi mbokki julliti mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziar di leen màggal di leen bëgge bu baax di leen ñaanal tawfeex ak taysiir yéen a ngi fii ci boulevard du centenaire ci journée spirituelle bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ma feggoo ku ñuy wax soxna Marème ak sunu benn kilifa boo xam ne wax dëgg yàlla nekkatul ku ñuy présenté biir Sénégal ñu koy wax Samba Sine ñu gën koo xam ci Kouthia wax dëgg yàlla di kóllëre waa pays bi di leen bëgge bu baax xam naa laata maa jox kàddu gi soxna Marème damay bàyyi rek sang bi Samba nga nuyoog mbokki taalibe yi wax ñu nan nga gisee bés bi kon sëñ bi ñu ngi lay jox kàddu gi bismillah. jërëjëf auzu billaahi mina sheytaani rajiim maa ngi am contentement bu mag ci teew fii ci bés bu bii nga xam ne nag bés bu am solo la ma ñëw fekk fi samay papa fekk fi ay kilifa diine yu mag yoo xam ne wax dëgg yàlla jotaay bu rafet ay nitu yàlla ay kilifa ma ciy kontaan ci sama teewaay tey rawatina am fi lu kawe sama njort mooy fekk fi kilifa diine yu mag kenn ku nekk jaar sama tur muy maanaam tey góor gi nga xam ne moom la ñuy defal bés bi bi ma ko commencé tudd ba tey yëg naa yokkute bu jëm ci sama liggéey waaye tamit yokkute ak cofeel boo xam ne am na ci mbokku taalibe yi. asalaamaaleykum wa rahmatulah taalaa wa barakaatuhu sëñ bi ñu ngi lay dalal bu baax si suñ plateau spécial bi ñu dédié Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw xanaa léegi rek dañoo amoon xanaa ay questions yu ñu lay laaj rek du bëri sax si ñaari question rek lay toll. première question bi ma lay laaj sëñ bi mooy maanaam ndax nan nga doon déggee yàlla yi avant ngay am tey idée bii nga am carrément xam li ñuy dund xam li ñuy woote waaw. waaw lii dégg-dégg bi ma ci amoon bi ma leen approché ak bi ma commencé tudd kilifa bi laa xam ne ñoom ñëpp rek li ñu tënk mooy ci yoonu siraatal mustaqim lii nga xam ne moom la lislaam santaane ci la ñu nekk defuñu leneen loo xam ne moom la lislaam santaanewul julli woor jox kilifa diine yi àq waaye tamit di sant di wérd di sargal suñu borom loolu moo fi am loolu laa fi fekk ay nitu yàlla ay baay faal yoo xam ne dañoo jël yoonu siraatal mustaqim di julli di woor di génn asaka di def li nga xam ne moom la suñu borom santaane kon dama ciy kontaan dégg-dégg ba ma ci doon am nag boo duggul ci seen biir di nga ci bàkkaar ndax da nga am leneen looy dégg loo xam ne naka sul noonu la na nit ñi di bàyyi di lëndëmal xel yi na nit ñi di bàyyi di yàq na nit ñi di bàyyi di wax loo xam ne wóoru leen te dugg ñu ci biir kon man li ma mën a témoigner mooy góor gi tedd gii ba ma ko commencé tudd ba tey am na lu ma yëg yokkute ci sama liggéey cofeel bu am ci doomu aadama yi waaye yëg-yëg boo xam ne ak doole ak kattan boo xam ne bés moo eggee ba ci turam rek am na lu may yëg loo xam ne su fekkoon ne yëguma ko du ma ko continuer ba ma ko commencé tàmbali ba léegi yokkute laa ci gis gisuma ci tànk ginnaaw tànku kanam laa ci gis te xam naa ne jotaay la boo xam ne mënuma cee wax lépp waaye nit boo koy tudd di yokk da ngay xam ndax yaa ngi yokk war a yokkuloo te gis naa ne cofeel bi ma am ci mbokku taalibe yi dafa gën a yokk ndax maa ngi sant yàlla di sant tamit yàlla suñu borom mi nga xam ne moo wàcce ni diina lislaam ñu ñëpp ñu tënku ci te lii nga